أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokki bàyyi xel seen jotaay Al-Bidaaya asalaamaaleykum wa rahmatullah noo ngi leen di nuyu te di leen ziara di leen ñaanal jàmm di sàkku ci yéen ñaan subhanahu wa taala boole ñu ko dellu si nañ benn yoon seen jotaay Al-Bidaaya ki leen ko xamal di seen mbokkum taalibe seen donga Daawuda Jaañ ci jàngal Misbaahu Saalik di ko mal alxames ñu nekk ak aljuma ñu nekk tey jii di alxames tamit suñu jotaay téeméer ak juróom fukk ak juróom-ñeent nu nekkoon ci buntu baabul bay'i wa ma yataallaq tey nu waru ubbi baabul bay'il fasid baabul bay'il fasid lañu war a jàng tey borom téere wax ni baabul bay'il fasid lii mooy buntum njaay mu yàqu léegi nag njaay mi nga xam ni shari'atul islam moo àtte ni yàqu na baaxatut yan àtte moo cay juddoo mun waku lu bayin bépp njaay moo xam ni xat noyee terees na ko anhu ci moom fasada yàqu na bépp njaay mu sariya ni baaxut njaay moomu suñu ko jaayee yàqu na mépp njaay mu sariya ne di su ko def njaay moomu baaxut lu may nag in lam yakun ndéem nekkul istanada di wéer ila dalilin ci ab tegtal lu may mu nekk njaay moo xam ni shariatul islam daf ko tere woon waaye nag gannaaw bi dañu gis ci sharia ab dalil bu koy tegtale ni njaay ma baax na su boobaa mën naa baax kon mépp njaay moo xam ni shariatul islam dafa wax ni daf ko tere baaxut lu may ñu gis ab dalil tegtal bu wér bu wane ni baax na kon su boobaa dees na ko mën a wéyal bu amut nag njaay moomu baaxatut kenn du am sañ-sañ ñu def ko misaal ka bay'ihi ndike ak jaayam allah ma yàpp bi xayyi jinsihi ci luy dundam ci aw xeetam maanaa su fekkente ni da nga yor ndawal yàpp woo xam ni wuñu tuggut la kee yor am xar wala bëy waaye ma ngay dund loolu la ni di su ko mën a weccee maanaa yow borom ndawal gi doo mën a weccante ak kee nga xam yor na xar muy dund wala boy wi dund dangaa yor ndawal jëfandiku nga ci waaye des na nga ni xëy na soxlaatuma ko gis ku yor xar mu ndaw wala boo bëy nga ni ko kaay ma jox la ko nga jox ma jox la ndawal gi loolu mun mu nekk loolu sariya daf koy tere ndax ñoom ñëpp dañ leen di jàppe wenn xeet ci mala yi su fekkonte ne nag yàpp la woo xam wuñ togg la ba noppi nag nga jaay ko loolu du aay man ngaa jël dibi xam ne ñoral nga ko def nga ci bagage ñëw weccee comme xar mën naa nekk waaye nag yàpp wuñ toggul def ñu ko dara nag su boobaa mënoo koo jël joxe ko jox la xeetu mel noona ndax xaywaan yëpp dañ leen di jàppe wenn xeet aw bay saw bin wala jaay yére bil xasa ci aw doj jaayee ko doj maanaam luy loolu dañ laa jox aw xeer la sànnil yére bu mu dal yaa moom loo jam rek loola ngay jël nu ma toll it noonu ngay jël mën naa am sax mu tudd njëgg nag balam la 1000 francs la waaye nag loo sànni loo dajeel yére boo jam rek moom ngay jël ndax mën naa am ba ngay jam du dara du doon yére tus wala nga sànni doo am dara ndax xam nga mbége xewoon na fi loolu dafa xaraam ndax njaay mu baaxul nan la jaay mbége juróom wala jaay la mbége fukki dërëm wala gu ñaar fukk nga sànni nga dawal bu dawee fu mu dal yaa moom bu dal perte nga waaw loolu xam nga fi caaxaan la loolu sare da koy tere awlam si wala laal moom itam làmb da ngay gëmm làmb loo dajeel rek yaa moom loolu du lu kenn xam loolu tamit du baax sare da koy tere da ngay làmb yére boo dajal rek yaay borom moom lan lay jaay loolu du njaay mu mees xam aw bi'ahu wala jaay ko bil xiimati ci xiima maanaam niral bi'ahu bil xiima mooy dañu jëndante dañu jaayante maanaam dama ñëw di jënd ci yow nga jaay ma ko dama lay jaay lii
waaye nag njaay mi dog na fay naa la jox naa la ko jox naa la njëg gi jox nga marchandise gi maanaam jox naa la xaalis nga jox marchandise ñu ne nga ne léegi nag nañ dem ci gaa ñi gën a xam lii ñu xayma ko nu mu toll lu mu wax rek loola ngay fay loola baaxul loola bokku ci lii nga xam ne sare nangu na ko aw ma moom itam aw ma xakama aw ma wala moom loo xam ne xakama aatena bii ci moom fulaan diw nga ne waa léegi lii ñuy jaayante nii nan dem ca baay diw lu mu wax rek loola ngay fay lu mu wax rek loola ngay fay loolu tere nañ ko moom itam lii nag kañ leen koy tere in alzama su fekkente ne warloo na bi ku luñ ci ku nekk ñoom ñaar ñëpp maanaam kenn ku ci nekk kii jënd joxe njëg ga ki jaay joxe marchandise ma xam nga jaay ma dog na am na ba sa saasa xam nga te fekk yow dara leeragut ba pare nga ni nañ dem ñu xayma ko déedéet bu doon nag nga ni dañu waxaale tey téléphone bi dañu waxaale portable bi ñu ni léegi nan dem gaa ñi nga xam ne ñoo xam te portable luñ wax rek loolu ngay fay boo ci d'accord boo ci d'accord ñu bàyyi xam nga loolu kon sartante ngeen ci loolu ndax da doggugul wala nga ni kon dama la koy jaay waaye nag su diw ñëwee lu mu wax rek loola ngay fay lu mu wax rek loola ngay fay su fekkente ni yow danga ko wax ni d'accord naa ci bu ñëw diw ñëwee lu mu wax rek ma fay nga ni baax na kon boobaa dana baax li ñu bañ kay mooy nga gàkko ca waaw ngeen joxante ke joxe de loolu la ñuy bañ waaw ba pare nga ni bu diw ñëwee di lay jar wala lay jar loolu lañ ci tere geneen tere ngi nii aw ajalin aw la ab dig ma ci xoolin bu ñu réere bi tere na ko luy loolu bokk na njaay yi nga xam dañ ko tere mooy njaay moo xam ni ñaar ñi ko séqante njëg gi xam na la muy jar de da koo jaay téléphone bi ci 50,000 francs xam nga xam na njëg gi léegi nag mu des nag kañ la ñuy joxe njëg gi 50,000 kañ lañ koy joxe réere nañ ko wala kañ la ñuy joxe téléphone bi réere nañ ko xamuñu ko bu diw sàngam ñëwee naa la jox téléphone wala nga diw sàngam ñëwee dinaa jox njëg gi loolu dañ koy tere ndax loolu mënta baax na dig bi lañ xamut su fekkante nag dafa ko ni fii ak suba wala fii ak ginnaaw suba xam nañ ko kon su boobaa mën naa nekk ndax ayut waaye nag dig bu kenn xamut nga ni bu diw sàngam ñëwee mën naa ñëw tey mën naa ñëw suba mën naa ñëw ginnaaw su mën naa ñëw juróomi at mën naa ñëw fukki at loolu baaxut ndax xamuñu ko beneen gi awkal xamala moom itam lu mel ni ëmb lii tere na ko lu mel ni ëmb mooy ëmb bii nekk ci biiru xar mi wala ci biiru bëy mi wala nag wi wala giléem gi nga bëgg koo jaay loolu tere nañ ko loolu dañ koy tere borom xar yi seer yi tàmm nañ koo def waaye loolu jaaduwut mooy ñu yor laaduñ ñi jaaykati laaduñ ñi éleveurs yi xam xar mu ëmbee ñu di ko jaay loolu laata muy judd muy bëgg ko jaay déedéet loolu dafa xaraam loolu njaay moomu dëgganul njaay moomu baaxut dañ koy dindi baaxut nekk noonu ba tey dañuy tere ñuy jaay maanaa li ñuy tuddee tey yor sam kuuy muy tëbalaate xari jigéen ñu di la fay loolu tam tere nañ ko daanaka ñu ci bari léegi moom xamatuñu loolu daganul xeeti xar yu baax yi nga xam ne ay laadun laak yi saaja bu la tëjee da ngay fay loolu dafa xaraam moom itam bokk na ci nga xam dañ ko tere Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko tere ndax yii yëpp daa wóorul nag ndax xar mi bu la tëbalee dana jàpp wala du jàpp waaw loolu daganut awistari wala jënd ko wan fekk ta nga dundale alay ci moom ajaloo ab digam waay dir moom xanaa budul ab paaleen du ko nangu moom wala ndóoyeen sant ndóoyeen nag lu ne mën na ko def dama lay jaay kër gi waaye nag sama dund yow yaa ko yor maanaam njëg gi mooy da nga yor sama dépasse le feek maa ngi dund nga xam ne dagg oto bii daa la jaay daal waaye daal njëg gi mooy da nga yor sama dépasse feek maa ngi dund rek yow yaa may dépassal nga loolu moom boo santul ndóoy doo ko nangu ba mbeng ba faal xam nga njëg gi moom xamoo ko beneen bi ci dem app bi xamoo ko kon ñaara ca daje nga loolu dafa xorom ndax mën naa gudd fan mën naa gàttu fan loolu baaxul aw sarti amlin wala sartal ci ëmb maanaam danga jënd am xar mu jigéen sart ni faw day ëmb loolu tamit dañ koy tere ndax boo ko sartee ci ëmb bi loolu day yokk njëg gi xam nga day yokkaat njëg gi loolu moo tax du dagaan njaay ma dëgganut doonte ëmb baa ngi nii feeñ xool la yaa ngi nii ñoo xam ne lii ëmb na boo ko jaayee du baax
ndax daa wóor ndax ëmb bi dana ko sippim déet ndax mën naa yàqu mën naa judd du andi bakkan loolu mën naa nekk kon loolu da baaxut loolu moom jaay dañ koy tere waaye nag su fekkante ni nag da nga koo jaayante ngeen ba pare nga ne ko am nga chance de xar mi ma jaay de da ëmb waaw xam nga moom jëndanti ngeen pare loolu moom am tout sik nga xam ne kenn sartaali wu ci biir njaay mi loolu ayit aw bi tafriqal walad moom itam wala ci teqat le doom an ummi ci ndeyam min qabli isaari ci jëkk ak foqam parce que da yàqu na loola ni mu amee ci jaam bi ni mu ko misaal noonu la amee ci ndey ci xaritam jaam bi nga xamante ne ci jamonoy jaam bi dafa am doom ji mata gut maanaam dëgëra gut nga bëgg a jaay ndey ji bàyyi fa doom ji wala nga bëgg a jaay doom ji bàyyi fa ndey ji déedéet loolu dañ koy tere noonu la amee ci jur gi itam bu doon jur gu tooy xëpp nga bëgg a jaay doom ji kese nga xam ne da nga leen bëgg a xejjatle loolu mënul nekk wala nga bëgg a jaay ndey ji bàyyi fa doom ja déedéet du mën a nekk waaw bu dee doom ju ndaw la ju dëgëragut nga xam ni mënagul kii nga bëgg a jaay ndey ji loolu déedéet bu ko saree yéegee daf koy tere daf koy dindi day dindi dala naan faw nga jaay ñaari baa nga xaaj njëg gi baa nga xaaj njaay mi waaw kay bu leen ci jaam bi tam jamono jaam bi tam noonu la daan tëddee noonu la daan tëddee kon na ko andi jur gi fii aw ba wala nga jaay maa sartin ànd ak sart bi dil xas bi ci safaan ak jublu maanaam mépp njaay moo xam ne daa ànd ak sart te sart ba bu ñu seetee sart ba mu wuute lool lañ jublu woon ci njaay ndax njaay lañ ci jublu woon mooy bu ñu la jaayee nga mën caa jariñu bu dee kër gi moo la ko jaayee dëkk a tax dëkk ci moo tax nga jariñoo ko bu la neexee nga jaayaat bu la neexee nga dëkk ba la neexee nga may keneen mu dëkk waaye ma ne la léegi su ma la jaayee kër gi moom doo ci dugg wala ma jaay la kër gi waaye nag doo ko may keneen yaay ciy dëkk loolu sart boobu day wuteeg loolu lañ koy doon jublu moo tax jaay naa la mbaam mi waaye nopp yi du dem déedéet loolu dañ koy tere sartante boobu ñu ko sartante dafay doon loo xam ni njaay moomu baaxut njaay mu ñu tere la ñëw na ci addition du sallallahu alayhi wasallam wax ne na an bay wax sart njaay mu ànd ak sart dañ koy tere dama la jaay di waaye nag danga may loué sa wala ma jaay naa la sa oto bi waaye dama koy aal ma dem ci Dakar te ñëw déedéet voilà jaay naa la sa kër gi waaye ñett fan nga may aal ma dëkk ci wala nangam am lu ay sart la yoo xam ni baaxut waaw kabi'atuka ndiki jaay naa la addaara kër gi bi sart hëdd yi ci jaay naa la kër gi waaye nag danga koy mabbu xam nga loolu da ko jaay misaal loolu xorom na lool de waaw loolu nga baaxut waaw baaxut lépp loo jaay rek sartal ca rek sart boo xam ni day wane ni ku ko jënd du ca mën a lam ko war a jënd day am fu mu yem loolu baaxut wa kullu ba'in bépp njaay moo xam ne fasin mu yàq la lam yastri du àgg maanaam du royaat damaanuhu garantem ilaa bi qasdil mustari ci lulul ci ka ko nga bépp njaay mu sare ani baaxut nga xam ne sare atte na ni njaay mais moom baaxul moom njaay moom bu yàqu woon boroom la yàqul mooy ka jaay moo perte ka jënd yoonam nekku ci lu may nag ki jënd da koo jël ba yóbbu ko mu yàqu ci loxoom kon mooy ñàkk moom ku mu yàqu sa loxo rek ñàkk nga waaye bu doon ca ma nga ca loxoy ka jaay da koo jaayu nag ni ko nag wii dama la koy jaay waaye nag doo ko takk sareet wala nga ni ko doo ci jukki wala doo ko def nangam doo def nangam waaw kon loolu laata ñu jël nag wa yàlla dogal nag wa dee wala bokk ñu sàcc ko xam nga sart li gi ngeen sarte woon te baaxut moo tax du baax kon bu dee koy ñàkk yow teel sa njëg bu fekkoon nag dala koo jébbal nag kon yow yaay perte yow yaay perte doo delluwaat naa ko jox ma sama xaalis déedéet waaw kon mi ngi noonu kon bu dee ci njaay mel noonu moom yow yaay jëlagoo ko kon kooka la yàqul c'est yoon du ca nekk soo xasul jël nag yow téye nag bu yàqoo ci say loxo kon yow la yàqul ndax day njaay mu yàqu kon ñetti façon la dañ ñëw ci njaay moo xam ne dañ cee wuute moo tax muy ñëw wa fii nekk na ci al musamma lu tuddi lu fasaad ca yàq ga al muxtalaf lu ñu wuute la maanaam njaay bu ñu wuutee bu fekkente ne njaay mi dañoo wuute ni njaay mi yaay mu yàqu la wala njaay mu yàquwut kon wuute am na ca te fekk na waa ji moom jël na ko ba téye léegi kon nu muy def su fekkente ni lees mën a xayma la nga xam ne yàqu na
sànku na léegi des di seet marchandise mii mu jël nii bu ñu ko xaymaa fekk ñoom tuddante woon nañu ak njëg googee la ki ko jënd di fay rek di joxe su fekkente ne danoo jaayante ba pare njaay ma danoo wuute ndax yàqu nag yàquwul waa ji jël ko yóbbu waaye nag fayagut jël na ko yóbbu waaye fayagut mu yàqu ci ay loxoom kon su boobaa njëggan waxante woon lay génne fay ko njëggan waxante woon lay génne fay ko su fekkente ne tuddoon nañu ak njëg wa xiima taqu soxo dana ko jagoo yow ma talaf bisub sànku ga su fekkee ne tudduñu benn prix nag yàlla dogal mu yàqu ba tey itam ci ay loxoom moom mi jënd kon su boobaa dafa yëgoonu dees di xool xayma gi dañu xool njëg gi lii koo ko doon jënd ñaata la koy jëndee ñu ni 50,000 ñu ni kon jox ko 50,000 mu jeex ma nga wat man na nga garanté fii sain ci bain yi ci njaay mu wér may ma tuuti ci xàqade ca pastoler bi ñeer boromam fii foofu ci faatam bi sama nañ ci njëg su fekkete ni njaay mi day njaay mu wér nga xam ne sart yépp bokk na ja daje kon su boobaa su njaay ma xasee am nga xam ni wér na kon su boobaa dees di seet borom mii nga xam ni maanaam su fekkante ni daa yàqu waa ji nga xam ne moo jënd kon su boobaa moo war a joxe njëg gi njaay mii mu ko jaayan ba xoon da ko joxoon téere bi njaay mi di njaay mu wér nag da ko joxoon wér yàlla da ko ñu sàcc ko nga njaay mi wér la xam sàgganoo da nga koo denc fa nga ko war a denc mu lakk baa boog xëy na bu doon téléphone la kantin ba mabbu kantin ba moo daanu téléphone ba yàqu kon su boobaa kaay jox ko xaalisam ndax njaay ma wéroon na benn sikk nekku ci woon kon yow mi jënd yow yaay perte bu fekkoon joxoo ko woon xaalis kaay nga jox ko xaalisam su fekkente ni waaja sàgganul kon yi noonu rek la ñu koy atte kon xam naa ñu taxaw foofu ba dellu siwaat incha allah wa in uriidu illa al-islaaha mastata'tu ma tawfiiqi illa billah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu